بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله. suñu darsu tey mi ngi aju ci li ñu tudde alxaraam. waxoon nañu ne attey sharia at-taklifiya juróom lañ indal jumhur. waxoon nañ leen ne Abu Hanifata dafay tàqale farata ak waajib ni muy tàqalee xaraam ak makruh. bu ko defee atte yi ci ahnaaf yi ñoom juróom-ñaar la ñuy doon, te di ngeen gis benn ci anam yooyule ci suñu jàngatu xaraam. maanaa makruh ci ñoom dafa am makruh tahrimi. alxaraamu lugatan almamnuu, lu xaraam wala xaraam ci luga mooy luñ tere. istilaaxan alxaraamu ma naha anhu shaaricu ala wajhi al-ilzaami bit-tarki. ci listilaaxu xaraam mooy lu aji yoonal ji ki yàlla tere ci anam ak waraluk baax, loo xam ne sharia dafa tere nga def ko, sàkku ci yow sàkkuk waral ci nga bàyyi ko. lu mel ni uququl walidayn, dënge ñaari wayjur, sharia daf ko terek waraluk ba. sama borom wax na ko wala taqul lahuma uff. yonentu sallallahu alayhi wa sallam boole ko ci akbarul kabair. attey lu xaraam yuhaabu taarikuhu imtithaalan wa yastaxiqu al-iqaaba faa'iluhu. soo bàyyee lu xaraam te topp suñ borom subhanahu wa taala moo tax nga ba ko, maanaam li ko suñ borom teree tax nga ba ko, xamal ne sama borom dana la ci yool, dana la ci fay. soo jànkuwanteeg lu xaraam, maanaa soo ko defee xeeyoo nga mbugalam borom bi. yal nañ ci yàlla boole musal. lu xaraam nag danañ ko tuddee maxduuran. maxduur mooy lu ñu wëttandiku wala lu ñu wëttandiku loo. mamnuan danañ ko tuddee lu ñu tere. danañ ko tuddee maasiya ak mooy. danañ ko tuddee dëmb muy bàkkaar. ibnul qayyim rahmatullahi alayhi wax na ne bu ñu teree te leeral tere ga, leeralee ko baatu tahrim, danañ ca xamee ne mbir ma lu xaraam la. ni ki waxi yàlla jëm ne xurimat alaykumul maytatu. xurrimat alaykum almaytatu ak xurrimat alaykum ummahatukum. ñu xam ne lekk midd ak sëy ak ndey ak ña topp ca ndey yépp ci laaya ja ca suratu nisa xaraam na. wal xawar wal waid
ala al-fi'li yàlla su teree ba pare tëkku walla mu tudd jëf tëkku ka ko def dañ ca xamee ne jëf ja dafa xaraam niki innama yaakuluuna fi butunihim naara ñi nga xam ne dañuy lekk xalali yatiim mu ne nañ xam ne safara lañuy sol ci seen biir ak ñi nga xam ne dañuy jànkuwanteeg riba mu tëkku leen fa'dhanu bi xarbin min allahi wa rasulihi yàlla kum wax ne danaa xareeg yow war ngaa tiit wax na ci xadiisu qudsi ne man aada li waliyan faqad aadantuhu bil xarbi ku noonoo sama waliyu déclaré naa la guerre tëkku googu tax nañu xam ne noonoo waliyu dafa xaraam walla jëf ji ku ko def ak kafaara war ci yow ijaabul kafaarati bil fi'li yàlla nee na yàlla du leen jàppee law ci ngëñ waaye nag dana leen jàppee bi ma aqadtumu laymaana mu ne fa kafaaratuhu itaamu asharati masakin lii wane ne ngëñ goo xam ne boroom daf ko def amul droit bañ a def lam gëñ ndegam lu dagan la ndegam topp yàlla la lii wane ne boroom xaraam na mu bañ a def lam waat ne dana ko def mooy fa kafaaratuhu itaamu asharati masakin ndax ba mu ko bàyyee waral nañ ko mu kafaara lu dut nag mu gëñoon loo xam ne xam na ne bàyyi gaa gën mu ba ko du tere yi dana kafaara nee na it lafdatu ma kaana lahum kada walam yakun lahum amuñu droit def lii waruñu woon a def lii ñeelut leen woon ñu def ko nee na bu ko shaari'u tuddee it dafay wane ne jëf ja lu xaraam la wala xadd am ca jëf ja niki ku xas gor gu jigéen yàlla ne fajliduhum hamanina jaldatan ñi nga xam ne dañuy xas way sangew yu jigéen ñi te amuñu ca benn preuve mënuñoo indi ñeenti seede yu dëggal la ñuy wax yàlla ne fajliduhum nañ leen caw ak wax ji mu wax ne aji njaaloo ju jigéen ak aji njaaloo ju góor ku nekk ci ñoom na ngeen ko caw téeméeri yar waaye loolu day fekk sangewuñu bu fekkee ñu sangewu la nag atte ba gën na sévère loolu mën na nekk sax li ñoo tuddee capital penalty maanaam su seede ya taxawee su fekkee jëkkër nag moo tuumal jabar walla moo fekk jabar di def loolu te mënu ko prouver moom duñ ko wax ne ko wutil ñeenti seede dañ koy wax ne ko mën ngeen a rëbboo bu ñu rëbboowee say ba tas ak baatu laa yaxillu fu mu ñëw rek ñu xam ne lu xaraam la daganut ni ki waxi yonent jam wax ne laa yaxillu maalu mri'in muslimin illa bi tibin min nafsihi dafa tudd jullit rek ngir wane teraangaam waaye lim jublu mooy alal kumu du dagan mukk lu dul ci teeyu bakkanam lu dul nag ñu nekk ci jamono yi xarb loolu beneen situation la
wala yàlla ne jëf ji xéwénut wala shaari'u wax ko maanaam yàlla wala yonent bi ko wuutu sallallahu alayhi wa sallam wala mu mellal jëf ji ne ak yàq la wala mu ne jëf ji taaraluk seytaane la wala mu ne jëfi seytaane la wala mu ne yàlla bëggut ko wallahu la yuhibbul fasad wa zayyana lahum sheytaanu a'maalahum yooyu yëpp li muy wane mooy jëf ji dafa xaraam wa annahu la yardaahu li ibaadihi ni ki waxam jam ne wala yarda li ibaadihi alkufra la yarda subhanahu wa taala li ibaadihi alkufra mooy gërëmut ko yàlla nee na gërëmut kéeféer ñeel jaamam yi wala shaari'u ñëw ne laa yuzakki faa'ila haadha al-fi'li aw laa yukallimuhu aw laa yanzuru ilayhi wala mu boole yooyu yëpp ni mu ko waxee ci laayaat yu bokkut laa yukallimuhum allahu yawma alqiyamati wala yanzuru ilayhim ak wala yuzakkihim ak yooyu yëpp yàlla du leen sellal du wax ak ñoom du leen xool nee na yooyu yëpp bu ko yàlla waxee ak yu mel noonu la muy firi mooy jëf ja dafa xaraam kon yooyu ñooy baat yi tegtale ne mbir xaraam na ni ko ibnu qayyim rahmatullahi alayhi waxee léegi nag lu xaraam ñaari xaaj la am ñaari xaaju xaraam moo am xaraam li zaatihi ak xaraam li gayrihi alxaraamu li zaatihi huwa ma xakama alchaaricu bi taxrimihi ibtidaa mooy loo xam ne moom ci jëmmi boppam moo xaraam maanaam ñaari xeeti xaraam lu xaraam ci jëmmi boppam ak lu xaraam ngir leneen lu dul jëmmi jëf ja li xaraam ngir jëmmi boppam mooy loo xam ne sharia daf ko xaraamal ibtidaan ci njëlbeen duut dafa xaju ci leneen lu mel ni njaaloo sharia daf ko xaraamal ibtidaan lépp loo xam ne nag sharia daf ko xaraamal li zaatihi ngir jëmmi boppam bu amee aathar sharciya du ca toftaloo luy loolu mooy képp koo xam ne ànd nag jigéen ci anam ak njaaloo attey sëy du ca toftaloo attey sëy bokk na ca ya cay toftaloo wala bokk na ci attey sëy wala bokk na ci yay toftaloo ci sëy bu ca doom juddoo ñu askanee ko baay ba bu ca doom juddoo war a donn baay ba bokk na ca yay toftaloo ca sëy ya sëy di waral joxe dépense waaye ki ànd ak jigéen ci anam ak njaalaw bu ca doom juddoo du jël xaskanu baay ja bu ca doom juddoo du donn baay ba maanaam baay ba du baayam dépense it warul ca baay warul ca waajoojee sëy ak ndaw soosee ci anam ak xaram du tax dépense war maanaam non seulement bàkkaar war na ca waaye lépp lu ca amee ci loo xam ne ci sëy la daan amee du jël àtte boobale beneen misaal mooy sàcc la koo xam ne dafa sàcc alal jël na alal ji mi ngi ci moom waaye moome li ñuy tuddee tamalluk ak milku nga xam ne bu la nit jëlee jox la yaa ko moom boo jëndee la cay sosoo mooy ak moom waaye nag alal ji nga jël ci jàmbur ngir ci jaaree ko ci sàcc du tax nga moom ko walla li ñuy tuddee
médd su fekkee ne médd dafa xaraam duut ne lekk ga rek moo xaraam waaye jaay ko yi tamit dafa xaraam te buñ jaayee dara nga jënd ko lañ ca daan amee mooy ak moom loo kon moom loo ci njaayum mbedd du wér moom tamit ci njaayum mbedd du wér maanaam ki la jaay am mbedd moom loo gim la ko moom loo ci yoonu njaay wérut yow it jënd gi nga ko jënd ndax mbedd la du tax nga mën ko moom liñ bëgg a wax mooy mbedd gannaaw dafa xaraam naa lekk xaraam naa jaay xaraam naa jënd naka noonu tamit takk koo xam ne daganut ci sharia nga takk ko moo xam yaay la moo xam mbokk la moo xam tànt la moo xam bàjjan la moo xam doomi jiitle la moo xam goro la xam nga sëy bu amee bànneexu dafay dagan sëy bu amee dépense dafay war sëy bu amee yépp yoo xam ne mënoon nga koo am ci sababu sëy su fekkee danga sëy ak koo xam ne waroo sëy ak moom doo ko mën a am non seulement danga am bàkkaar waaye ya sëy doon joxe amuloo ko yow boo sëyee soxna si walla sa borom kër sañ nga bànneexu ci moom mu sañ a bànneexu ci yow bu fekkee nag ka sëy ak yow du ku mën a sëy yow ci sharia sañ a bànneexu ga du am bu ñu déggee daal dañuy xam ne lépp loo xam ne sama borom xaraamal na ko benn daf ko xaraamal ngir wëttu diine walla wëttu bakkan walla wëttum xel walla wëttu der walla wëttu alal yi ñuy tuddee ab daruratul xams yi sama borom di xaraamal yépp daf ci sàmmwanteet yii xam ngeen ni médd àndut ak wér-gu-yaram xam ngeen ne sàngara àndut ak xel xam ngeen ne xaste dafay yàq der xam ngeen ne sàcc dafay jël yëfu jàmbur xam ngeen ne bokkaale dafay yàq diine yooyu yépp borom bi araamal ko looloo tax gannaaw sama borom dafa bokk ci maqaasit yi wëttu yile walla yooyu maqaasit yi bés bu yooyu taxawee war a yàqu te du baaxee ci walla du jubbanti ko walla du sauver lu dul ci jottali ko lëf ci lu xaraam loolu fay mujj nekk lu dagan ana luy loolu xam ngeen ne lekk médd kat fa xaraam ndax baaxut ci yaram baaxut ci nàngam waaye ki nga xam ne nag toll na ci am xiif ak loru foo xam ne bu lekkut médd dana dee te amul lu dul médd kooku lekk médd dootut xaraamati naan sàngara dafa xaraam waaye ki fot te amul dara lu mën a naan lu ko mën a dindil fot ma amuñu lenn luñ mën a jëfandikoo lu dul sàngara boobaa sàngara ba dootul xaraamati waxuma la dafay dagan waaye dafay war ngir sauver bakkan kon tudd nañ lu xaraam ci zaatam ci jëmmam mooy loo xam ne moom ci boppam moo xaraam te it suñ ko jëfandikoo jeexitu sharia du ca toftaloo ñu joxe ci misaal ci sëy ak koo xam ne waroo sëy ak moom jeexitu sharia mooy lan mooy boo sëyee war nga mën a bànneexu dagan na nga bànneexu ca ka nga sëy ak waaye gannaaw ki nga sëy ak waroo sëy ak moom jeexitu sharia kiy bànneexu doo ko mën a am ak yeneen misaal yiñ joxe ñaareelu xaraam bi mooy lu xaraam li xayri yi ngir lu dut moom mooy loo xam ne ci cosaan daganoon na waaye dafa am lum lëkkaloog
lu ko yóbboo ci lu tax mu xaraam dafa am lu lëkkaloog moom lu tax mu xaraam. loolu mooy lan? lu mel ni an nadaru lil mar'a ila al mar'ati al ajnabiyati, xool jàmbur bu jigéen. xam nga xool dagan na, xool jàmbur bu jigéen dafay yóbbu ci bànneexu, dafay yóbbu ci, dafay bijji njaaloo. jaay ak jënd xam nga dagan na, waaye su fekkee waxtu wa ñuy julli jumaa la mu xaraam ci koo xam ne jumaa war na ko, mu xaraam tamit ci ku jumaa warut mu jaay walla mu jëndee ci ku jumaa war. njaay ci boppam dagan na, waaye bayu najis dafa xaraam. lu tax? mooy wor ga ca nekk. ana luy loolu? mooy man may jaay dara lu war a jar junne, waaye ma bëgg koo jaayee lu ëpp loolu. ma ne benn waay bu waaj di wax ak man rek ñëwal ne fay nga ci 7500 junne juróomi téeméer ngir mu fay ma ñaari junne, wala ngir mu yokk wala mu nangam. ba ca loolu amee rek mu xaraam. xam ngeen ni sëy dagan na, waaye tey bu fi sa xarit fase woon jabaram te doyalu ca, waxtaan ak yow ngir nga dem takk ndaw sa, fase ko ngir daganal ko sa jabar, ngir daganal ko sa xarit, sëy boobu dafay dal di xaraam donte sëy dagan na. julli lu ñu yoonal la, benn muy farata wala muy naafila, waaye bu dee julli la boo ci suuf suñu këf, nit koo xam ne dafa nangu suuf si jàmbur, julli ci suuf su jàmbur soo xam ne danga koo nangu ci moom daganut. wala jàpp ci ndox moo xam ne dañ koo fëkk wala ñu sàcc ko daganut. te jàpp kay lu ñu yoonal la, waaye lëm lëkkaloo muy ndox muñ fëkk moo tax. fase dagan na, waaye talaaqul bida'i dafa xaraam, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere. lii nag nga xam ne mooy alxaraam li gayrihi ñu tudd ci misaal yi, li ko wutaleeg bële mooy benn du moom moo xaraam, lam lënkaloog moom moo tax. ñaareel bi it mooy boroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax ay jeexitam dana ca saxe wala du ca saxe. yenn ci boroom xam-xam yi ñu ne ay jeexitam du ca saxe, ñeneen ñi ne ay jeexitam dana ca saxe ànd ak nag bàkkaar am na. masalan waa ji dafa fase jabaram ci jamonoy mbërëg. xam nga sa jabar sañoo koo fase su fekkee ne dafa am règle. su amee règle ba jeexi tamit soo séqeek moom dara sañatoo koo fase lu dul nga xaar ba mu amati règle ba mu jeex séqook moom dara nga soo koo fase. moo tax boo defeewut noonu tàbbi nga ci faseen biddaa. léegi nag ki fase jabaram faseen biddaa mooy fase na ko ci jamono ji mu mbërëgee. al jumhur lépp ci borom xam-xam yi ñu ne am na bàkkaar, waaye fase ma tàbbi na. am ñu ne déedéet, gannaaw fase biddaa la te dañ koo tere, fase ma tàbbiwut. naka noonu sëyub koo xam ne dafay sëy ngir daganalal xaritam. ñii ne sëy ba baax na ndax takk ga moom la ca war yëpp def nañ ko, waaye nag dana am bàkkaar ndax la tax mu def ko. ñii ne déedéet, sëy ba baaxut ndax dañ koo tere. naka noonu tamit julli ci suuf suñ fëkk, ñu ne julli ga moom bu ñu indee sharta yàggee ca war yëpp julli ga baax na, bàkkaar bi nag mi ngi ci fëkk gi mu fëkk suuf. imaam ahmad ak ñi ànd ak moom ni déedéet julli ga baaxut
naka noonu ndox muñ fëkk naka noonu yooyu mooy yenn ci masala yu aju ci lu xaraam ci jëmmi boppam ak lu xaraam ndax lam lëkkaloog masala ngi nii nag bu aju ci lu xaraam comme niñ leen ko diggee woon mooy tawriqul axnaafi bayna al xaraami althaabiti min nahyin qatciyin wa bayna ma huwa haabitun bi nahyin zanniyin. ñoom su fekkee ne lu xaraam al axnaaf mooy waa kër Abu Xanifata ida kaana al xaraamu habata min nahyin qatciyin mithli al qur'ani wa sunnati al mutawatirati wa xaraam. ñu ne bu fekkee ne liñ tere dafa saxee ci dalil qat'i mooy lu ñu dogu ak saxam lu mel ni alquran kenn du ca weerante benn laaya, lu mel ni sunna soo xam ne su am tawaatur la. sunna su am tawaatur mooy lim ba ko déggee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam takku na ba nga xam ne mënuñoo déggoo ci ñoom ñépp wax ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ba pare te fekk demeewul noonu, wala ñu juum ndax ñoom ñépp la yonantu bi wax nettali nañ ko. diw nee na yonantu bi nee na, diw ne yonantu bi nee na, diw bi yonantu nee na ba mu mat lim boo xam ne ñoom ñëpp mënuñoo ànd ci wax lu newut, ñoom ñëpp mënuñoo ànd juum. ña ko jëlee ci ñoom it mat lim boobu, ña ko jëlee ci ñoom mat lim boobu, ña ko jëlee ci moom mat lim boobu ba bi muy xagsi ci ñoom. looloy mutawaatir. loolu nag lu néew la ci sunna al qawliya, waaye bari na ci sunna fi'liya. ñu ne bu fekkee ne liñ tere anam googu lañ ko tere, alquran moo ko tere wala sunna su am tawaatur, ñu ne loolu mooy lu xaraam. waaye su fekkee nag tere ga nahyu zanni la, nahyu zanni mooy loo xam ne xadis a ko tere, xadis gi wér na gaa, waaye benn nit wala ñaar wala ñett ñoo ko soloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala bu fekkee ne ña ko soloo ci yonent bi bari nañ tamit, ci diggante bi ba muy agsi ci ñun am na ci benn level boo xam ne aaxaat la fa, mooy benn wala ñaar wala ñett ñoo ko soloo ca ñooña, wala ñooña kenn wala ñaar wala ñett ñoo ko soloo ci ñoom. bu amee loolu rek ci chaîne xadis bi, ñoom tereg njort, maanaam ñoom tereg njort googu duñ ko jàppee lu xaraam, dañ koy jàppee luñ sibuk xaraam, maanaam luñ sib goo xam ne daal jege na xaraam waaye yeggul ci xaraam nag. waaye li ëpp ci boroom xam-xam yi ñoom tàqalewuñu luñ araamal fekk dalil ba dalil bu ñu dogu la, wala dalil ba dalil bu ñu njortu la. moo tax wuutee yu mel nii su amee dafay tax jaam bi war a def ndànk léeg-léeg ci yoo xam ne ahadisu ahad la, surtout loo xam ne boroom xam-xam yi dañ cee wuutee. xam nga ku mel ni Malik léeg-léeg dafay am problème ak ahad su fekkee ne dafa aju ci pas-pas, moom ak yeneen i boroom xam-xam. am na ñoo xam ne nag ku mel ni Imam Ahmad amuñ ca problème, waaye ku nekk ci ñoom wax nga lu tax nga am ca problème ak nang ko ca amee. yooyu nag dafa jar di bàyyi xel, te boo xamul rek li ñuy wax lack of knowledge is not knowledge, it's just lack of knowledge. nga dem laajte ji mbaa nga toog déglu, fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun. nañu yàlla boole defaral xam te jëfee ni nga xamee ne noonu la borom bi bëggee ak ni yonentu sallallahu alayhi wa sallam bëggee. bi barakatihi sallallahu alayhi wa sallam hada
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.